salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di bëgg di leen ziar joxati leen seen wàccuwaay ne woon naa leen wuro woo dem na këng waxi mag dem na dañ tàlli gis nga gars yi njaay soble na nga def ak coono mën a xëri sëtub kocc bi am nga jàmm dama ni soble amul ci réew mi am na wala amul dina leer tey chers compatriotes sénégalais yéen waa TFM ak waa Sen TV je m'adresse à vous soble am na ci réew mi amul ci réew mi man xëri sëtub kocc bi nee woon naa leen bis bu ma jugee naa leen wan ba xam soble am na ci réew mi ba xam soble amul ci réew mi émission bi bu jeexee nag ngeen wax ma ñaata camion soble ngeen soxla ci wa zairan ak wa baatiman ku kurise yaa xam njaay soble tey laa lay wan soble tey ngay gis soble man xëri sëtub kocc bi tey laa lay wan sobleeg pombiteer ci wa zairan ak wa baatiman bu ngeen paree yéen sénégalais yi ñi fi nekk nga xam ne ñooy jaay soble bi fii ci marché bi nan dugal seeni numéro fépp fu waay nekk laa la wax de fépp fu waay nekk ci réew mi bëgg soble du jëlal numéro yi nga woote te wax ñaata camion soble nga soxla ci moyen cher nag ci moyen cher comme dan ni soble amul ci réew mi am naak amul werante xuwaan tokki tubay njaay soble donc attaché woo centre immédiatement ne woon naa la man xëri satub kocc bi naa la dugal ci foire soble am nga jàmm mbaa kenn yabu la maawo léegi dañuy dox nga jëlal ma soble bi benn par benn ñu dox ay waxuma la ay mètres mais ay kilomètres ñu xool soble ak pombiteer bu ma jugee fii bu leen neexee ma yóbbu leen ci beneen magasin boo xam ni la fa ne ci soble maanaam Sénégal mënu koo lekk soble bi baykat yaa ngi koy bay mais da ngeen koo jënd soble tubaab bi moo leen gënal jënd soble mbay mi soble ak pombiteer wax dëgg yàlla man xëri satub kocc bi nee woon naa leen maanaam matérielu soos manqué wul ci réew mi maawa topp ma ñu dem kaay dox ndànk jëlal ma soble si soble pombiteer gars yi waa TFM yàlla may na leen nag TFM Sen TV maanaam dee leen wax dëgg bu ngeen nee soble amul maanaam di lëre sénégalais yi ak saboté gouvernement bu bees bi fi nekk yéen maanaam da ngeen a bëgg a opposé wu te xamu leen fu ngeen di jaar tey laa leen di wan soble ak pombiteer te ngeen wax ma ñaata camion soble ngeen bëgg ak pombiteer man xëri sëtub kocc bi naa leen wan lépp ci wa zaahiran ak wa baatiman maa wa doxan dem jëlal ma soble beeg pombiteer bi jëlal lépp da ngay xool ba fa sa bët yam yéen waa Sen TV vidéo bi yéen a ko moom soble saa ngi nii pombiteer jëlal fii suuf lii pombiteer la lii ci matérielu sauce la bokk kii manqué wul ci réew mi lii pombiteer la gis nga saaku yi nii lii ay saakuy pombiteer la xool leen ko bu baax ñaata tonni pombiteer ngeen bëgg yéen waa TFM ak waa Sen TV man xëri satub kocc bi nee woon naa leen lépp luy pombiteer ci réew mi naa leen ko wan lii ay pombiteer la te mbaan génneegul pombiteeram maanaam waa mbaan génneegul seen pombiteer maanaam pombiteer bii lii liñ jot a bay ci réew mi la liñ jot a bay li sunu baykat yi bay maanaam moo nekk nii waa mbaan société bu mag ba génneegun seen pombiteer génneegun seen soble maa ngi nii benn village bu naan Daara Khoudoss nekk ci diwaanu Mboro lépp lu waay bëgg muy lujum yéen sénégalais yi ñëw leen lu ngeen soxla ci camion waxuma leen maanaam tabaski mais lu ngeen soxla ci camion yi soble baa ngi nii bañ na ba waa Mboro ñoom foire lañ def ci matérielu soos maanaam kon ngeen xam ni yéen Sénégal maanaam newoon naa leen ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee après seulement woo ñu dox ndànk petit à petit ma wan leen soble ngi mën a xëri satub kocc bi newoon naa leen woon soble maa woo jëlal ma soble bi lii Sénégal da koo mën a soos ci tabaski fu ngeen nekk waa Ziguinchor waa Casamance waa Guinée Bissau maanaam réew yi Sénégal frontière zone de Niayes dong waxuma la beneen dëkk Daara Khoudoss gi ci Mboro mën na leen a rabitaaye li nga xam ni moo di soble bu fekkee da ngeen a yorul lu ngeen jënde soble da ngeen koy wax soble baa ngi nii seerul yaa xam loo ci soxla nag soble bu dijj bi am na soble bu sew bi am na pombiteer bu dijj bi am na pombiteer bu sew bi am na nga lii ngeen di gis nii jëm na le lépp ay saakuy pombiteer la mi ngi nii kon Mouhamed Ndiaye maanaam Ndiaye soble na nga def ak coono waa Ndiayeen xam naa mere nañ la torop fen baaxul jullit du fen maanaam fen baaxul soble baa ngi nii xoolal nii lii lépp ay engrais soble la maanaam ay pile foire la maanaam soble bi zone de Niayes foire lañ ko wutal gis nga yaay faal yaa ngi noonu ñii ñooy jaay soble bi te foire bi ubbeegul de damaa teel a jóg man damaa teel a ñëw foire bi commencé gul comme dama ni temps amul naa curuxi
ñëw ci foire bi wan leen soble Maawo jëlal ma soble bi ba nële jëlal soble bi maanaam fena baaxul waa Sen TV ak waa TFM na ngeen def ak coono vidéo tey bi yéen a ko moom Maawo tourné leen ñu dem naa leen doxal 35 kilomètres yoo xamante ne lépp ay engrais soble lay doon kaay leen maanaam yéen réew mi fu waay nekk dama ci profité waale yéen jigéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a baana ñu leen di gëmloo naan soble amul ci réew mi pomme de terre amul ci réew mi ngeen yor seen i millions bëgg a investir baana ñëw leen Daaru Xudoos gi ci Mboro nit ñi ngi fi bay ay hectares gisuñu kun ko jaay soble baa ngi nii pomme de terre bi amuñu kun ko jaay amuñu ku ko lekk li fii soble ci réew mi wax dëgg yàlla mënuñu koo soos tabaski ren ba tabaski déwén mënta ne fii ma nekk nii taxaw nii li fi nekk ci soble Sénégal mënu koo lekk ci tabaski fii ma ne waxuma la ak mbaan ubbeegul feneen ak feneen ubbeegul xoolal soble bi xoolal Maawo yëkkatel caméra bi fen baaxul alkazibu yàlla da koy tere xoolal caméra bi ñuy talax-laxi di rakkam-rakkami di layam-layami di rukkum-rukkumi di jayi-jayi nee naa yaay dañuy saboté li nga xam ne moo di gouvernement Baye Sonko bi léegi xool leen lii ba fa sa bët yam lépp soble la ak pomme de terre yaay faal bi mën naa laa laaj ñaari baat wala ñetti baat mën naa ne bàyyil ma laaj la ñaari baat maanaam wuy ma soble bi yéen a fi ne yaay booyi bu ngeen gisee ma jóg nii c'est parce que réew mi yéen da ngeen a yor seenum njaay maanaam investir ay millions pour njaay seenum njaay ay kacapan nekk fële ca àll ba di gëmloo sénégalais yi naan leen soble amul ci réew mi ak pomme de terre yow loolu di nga ko nangu. déedéet du ma ko nangu moom soble moom macha allah am na moom macha allah suñu góor ñi bay nañ ko te fi ne gisuñu prix gisaguñu kenn waxaguñ dara. mi ngi noonu werante xuuxaan tekki tubay maanaam sunu góor ñi bay nañu pomme de terre bi mais fii gisuma fi sax client bokk maanaam kuy taxaw naan pomme de terre ñaata wala soble bi ma yegg seeg léegi gisaguma ko de gisaguma ko waaw léegi nag comme waa Sen TV yéen da ngeen a wan na yorox laan di fen kaay leen ñu curux-curuxi tey laa leen wan soble ak pomme de terre kaay Maawo ñëwal pomme de terre baa ngi ne woon naa leen ñun suñu waa dëkk bu ñu meree gone yi bu ñuy xuloo pomme de terre ak soble la ñuy sànnantee pomme de terre a ngi pomme de terre a ngi baana yaa ngi nii nelaw di fuddu laa lay wax nii amuñu ku jënd pomme de terre bi ak soble bi neen dafa coono mbaa du ma ñuus nag damaa mën a tooñ Maawo doxal tànk jëlal ma pomme de terre bi ay hectares yi pomme de terre yaa ngi nii te foire bi gis ngeen ñi ngi koy baas tàmbaleegul Maawo kaay ñëwal rek yow ñëwal ndànk Maawo ndànk gaay yi gis ngeen pomme de terre baa ngi nii xoolal jëlal lii Maawo lii daa nëpp maanaam lii nee naa leen suñu gone dëkk bu ñu melee di xuloo yii la ñuy sànnantee gis nga lii day bëgg a yàqu maanaam Baye Sonko damay profité lancé waale benn message boo xam ni sunu baykat yi nekk ci réew mi bëgg nañ ay engrais ñuy denc seen soble yoo xam ni dañ koy denc ren ba déwén du yàq bu mënee nekk Ousmane Sonko loolu ñu ngi la koy ñaan waa zone de Niayes ñoo koy ñaan nee nañ bëgg nañ bërëb boo xam ni seen soble bii ñu koy denc ren di déwén du yàqu gis ngeen lii dafa yàqu ban weer ko nii dafa commencé yàqu ban ba weer ko nii lii xam nga ni kenn jënd ko day yàqu lii fi mu ne boo laajan borom mun la kilo juróom na ngeen def ak coono yaay booyee ngi yaay booy kii wax dëgg yàlla bi ma ñëwee ci foire bi sax moo ma dalal yaay booy damaa bëgg ñu waxtaan ci pomme de terre ak soble ndax matériel sauce manqué wul ci mim réew ci wa zaahiran ak wa baatiman ku corrigé nag yaa xam voilà yéen waa TFM ku corrigé sama yoon léegi yaay booy ñaari baat laa la bëgg a laaj soble ak pomme de terre daa manqué ci réew mi wala manqué wul ci réew mi. wax dëgg fa yàlla de asalaamaaleykum yéen waa Sénégal ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci ne sa tur ak sa sant di nuyu Diomaye njiitu réew mi di nuyu Ousmane Sonko wax dëgg fa yàlla de képp ku ne soble manqué ne ci réew mi da ngaa waxee lu la neex wala sa bakkan ñu ne sunu soble yaa ngi nii ñu angaar gisuñu kenn ku ko jënd lii dañu koo jënd lii borom tool yee jaaxle indi def ko fi ngir gisuñu ko jaay lii dañ koo téye ba ma yàqu gisuñu ko jaay ñu weer ko xam nga ni lii ku ne xam na ni ko amoon lu la neex doo am pomme de terre yaa ngi nii xaaj bi daa yàqu xaaj pomme de terre yëpp dafa yàqu ginnaaw korité gisuñu ko jënd kon wax dëgg yàlla Momadou Ndiaye li ma wax c'est faux amul léegi fii saako soble lu mu fiy jar 6000 francs 6500 soble 25 saag la 25 kilos non ko jaay 6500 gisuñu ko jaay ñun daal li ñuy lancé message gouvernement bi mooy nanu jàppale ñun baykat yi ñun baykat yi sonn nañu ñun baana yi nga xam ne ñoo koy jëndee ci tool yi indi di def suñuy fere di ko teg sonn nañu ndax gisuñu ko jaay jeex na te ñun dañoo dégg ci rajo bi ñu ne nee ñu soble amul ci réew mi ki ko wax nag wax dëgg fa yàlla
waxul lu mu xam wala waxul lu am. ndax ñun sunu soble yaa ngi nu angar amul fu nu ko def. nuy lancé message gouvernement bi jumaay nanu jàppale ñun baykat yi baana yi defal na ay chambre froide bu nu ñoralee sunu soble yi sunu pomme de terre yi balaa muy yàq ñu mën koo denc. di ko jaay ba keroog muy jeex. ñun daal aajana nu dimbal aajana ñu ko nu jàppale te nag bëgg ko nu jàppale moo taxan ñu fal ko ñu ko fal ci lan bokk. xeex bi combat bi ci lan bokk de. macha allah macha allah kon ñu jàppale nag nu jël. dëgg la. te dina leen jàppale bu soobee yàlla. wasalaam incha allahu rabbi dégg ngeen sunu yaay boobu li mu wax kon xam ngeen ni ñii soxla nañu ndimbal ñii seen soble bii wax dëgg yàlla ku leen ko jëndal la ñu bëgg mais pas toog ci télé bi maanaam sa kilim wër la di nga lu sedd guy di la ëpp ngay fen naan soble amul ci réew mi mbaa pomme de terre loolu boo ko waxatee wax dëgg yàlla nan la ñu sa yari Dakar maawa topp ma. waaw soble ngi nii ak pomme de terre waaw wax dëgg yàlla newoon naa leen xëri bu jógee dina leen wan. maanaam soble ak pomme de terre man dëkk bii ma ne fi laa juddoo fi laa yaroo samay maam di baykat kon ku fi taxaw naan dëkk bi amul soble ak pomme de terre matériel sauce manqué wul ci réew mi yéen waa TFM bàyyi leen fenn lu ngeen soxla ci lujum ñëw leen fii ñaata camion ngeen bëgg yaay booy damaa fàtte jël sa numéro parce que kaay yaay booy damaa fàtte jël sa numéro parce que am na ci ñoo xam ne xëy na ñu ngi lay seetaan te bëgg nan matériel sauce kon damaa bëgg nga joxe sa numéro waa Sénégal jël ko. waaw maa del si waat. yéen waa Sénégal rek. di leen jox sama numéro 77. 186 03 99 boobu sama numéro la ku ma ci woo di nga ma jot sama numéro WhatsApp la képp ku ci woote rek di nga ma jot bu ñu déggoo incha allah loo soxla ci soble ak pomme de terre dinaa la ko jaay. ak foo nekk ci Sénégal di nga ci jot ci Sénégal nag. waaw soo tàppee sama numéro boo ma wooyee di nga ci jot. jeex na non jaru ko mat na. waaw ma répété waat numéro bi 77 186 03 99. jeex na loolu leer na sénégalais yi kon wax dëgg yàlla ne woon naa leen man xëri satub kocc bi bu ma jógee naa curux yi maawa kaay yegsil yéen ñi nga naan yéen ñi naan soble amul ci réew mi ba tey maa ngi dox de ba tey maa ngi dox de ba tey maa ngi dox de dama ni ba tey maa ngi dox ba tey man maa ngi dox gis ngeen nii ba tey maa ngi dox ci foo xamante ne daa ab foire la maanaam soble bi bari na fi bari goo xam ni maanaam daa commencé yàqu ñu koy weer maawa jëlal lële ginne caméraman bu ñaawul bi jëlal lële njool mi xoolal gis nga soble bi gis nga nii dañ koy weer bañ mu yàqu moo tax ñu koy weer nii gisuñu ku ko jënd réew mi xaw ma lu leen dal ngeen ni fenn naan soble amul ci réew mi kaay fii soble amul ci réew mi comme waa TFM yéen sàqamee seen métier sàqami matériel sauce moom ay ŋaam ngeen ci yor soble ngi nii filmeel Mouhamed Ndiaye boo lëggee boo tee wax del xalaat waa zone de Niayes Mouhamed Ndiaye TFM boo lëggee boo dee wax del xalaat waa zone de Niayes Mouhamed Ndiaye TFM boo lëggee boo dee wax del xalaat baykat yi ci zone de Niayes bi ñii dañoo bay bay bëgg a dee seen mbay mi gisuñu ku ko jënd nga xëy lekk say ginaar toog ci télé bi takk say weer di layam naan soble amul ci réew mi ak pomme de terre ci yan raison fii boo fi ñëwee loo soxla ci camion yi pomme de terre maanaam matériel sauce loo fi soxla boo wootee ñu indil la ko duyal la ko foo nekk Sénégal yónnee la ko day leer nijaay damaa bëgg nga ñëw sànni ci ay kaddu parce que dañoo dégg ci réew mi benn télé xëy fajar teel daat ni Sénégal li nga xam ne moo fi soble ak pomme de terre manqué goo xamante ne daanaka daa mujj yokku ba jéggi dayoo loolu am na wala amul. bisimilah. loolu de moom amul moom soxla de fi ne téeméer yi lu ci waay bëgg mën na la ko jaay lu mooy 6 waaw soble bi moom léegi nii soble bi day yàqu tool yi waaw soble bi day yàqu tool yi soble daal du ci waay bëgg dina la ko jox bu soobee incha allah soble bu soobee incha allah soble am na mboor baykat yi bay nañ soble gus ñu ko jaay soble bi la jël nañ toog kenn ku ñu ko jaay mënuñu ko am jeex na waaw wasalaam mi ngi noonu beneen commerçant ngi nii di ñëw wax dëgg yàlla gis nga leen ñi ngi nii ñii dañoo xëy bay ay hectare récolté ko bëgg kun ko jaay te gisuñu kun ko jaay yow nga xëy lekk say ginaar maanaam toog sa télé di fen naan soble ak pomme de terre daa manqué ci réew mi léegi daa manqué wala manqué wul ne woon naa la man xëri sa tëb kocc bi Mouhamed Ndiaye su ma jógee dinañ xam ba xam soble manqué na wala manqué wul léegi nijaay soble am na ci réew mi wala amul ci réew mi moom pomme de terre. waaw asalaamaaleykum waaw ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp. tungu ni du teew ñuy nataal. yéen a ko gisandoo. defe naa ni fii moom li fi nekk. kenn du ko wax kenn. te boo demee ba Mboro foo mën a dem fa Potou
ci Sénégal Thiès ci àll bi lu ëpp lii mi ngi foofu. fukki camion boo ko bëggoon tey ñu jaay la ko. waaw 6000 francs mooy prix bi. loolu ci bëgg mën nañ la koo jaay 6000 gis ngeen ko mi ngi nii amuñu fu. jëlal soble bi maa bu la neexee jëlal bu la neexee. Mohamed Ndiaye loolu mu la wax amul. ñooñu dañuy ay politiciens lañ quoi ñun ñoo la gën a xam ñooñu. jeex na waaw dañ bëgg a saboter quoi nguur gi mais mi ngi nii. foo mën a dem nag Sénégal nii la mel. waaw soble baa ngi boo demee ba Fuuta boo fa duggoon tey da nga naan soble àll baa ngi fii soble baa ngi yàqu li ëpp li ne ci àll bi moo ëpp li ne fii sax waaw pour mu leer waaw. mi ngi noonu li nekk ci àll bi moo ëpp li nekk fii gars yi léegi nijaay tey ku leen bëggoon a jot maanaam soxla commande ba bari ci soble bi. nan lay def ba am seen numéro. non loolu yomb na boo ñëwee Daaru Xuddoos Mboora kay fii boo laajtee Mame Gor Sarr waaw wala Moussa Fall mooy suñ jaatige quoi. waaw Moussa Fall moom mooy ku ne xam na ko fii ci région Thiès waaw. waaw fii yëpp foog naan loo ci soxla rek mën na la ko jaay. léegi ñi lay seetaan xëy na am na ci ñoo xam ni bëgg nañ soble dégg waxe Mohamed Ndiaye jooju maanaam nga xam ne am nettalikat la gëm ko léegi ku la bëgg a jot nan lay def ba jot la pour am ci soble bii. moom ku ñu bëgg a jot yomb na numéro bi bu dee Moussa Fall jëlal. waaw 77. waaw 136 88 61. mi ngi noonu. boo ko jotul man soo ma jotee Mame Gor Sarr 77 279 91 90 loo ci soxla mën nañ la ko libéré. jeex na newoon naa leen bu ngeen bëggee ba topp soble bu ngeen ñëwee zone de Niayes di ngeen doyal sëkk saa yi fii matériel sauce fi manqué wul ngeen di fen kaay yi ñu dem man pare gu ma de newoon naa leen man xëri satub kocc bi naa leen wan matériel sauce comme yéen da ngeen a nekk Dakar nekk ci àll bi nit ñuy fen di dafay émission naan leen ay soble amul ci réew mi léegi lii lan la ñaata mètre laa dox ba ma dalee dox ak léegi ñaata mètre laa dox te gis nga foire bi ne le ñële ñu ngi baas pour waaja maanaam installer li nga xam ne mooy matériel sauce waaw matériel sauce manqué wul ci mim réew gis nga baas yëla ngeen di gis foire la kon képp kuy def sa émission di fen say fen naan soble pomme de terre amul ci réew mi wax dëgg yàlla dañuy def vidéo di faame la soble pomme de terre am na ci réew mi baykat yi bay nañ dañoo gis gu ko jënd yéen seen bopp jënd mbayum tubaab mi moo leen gënal jënd mbay mi ci réew mi soble baa ngi nii tabaski dina jaal te du jar day yàqu léegi nga def sa émission ni soble amul ci réew mi ci yan raison foo ko teg fan nga ko teg kon gars yi vidéo baa ngi noonu di leen jox dig daje incha allah ba ëllëg seen xarit la seen mbokk jeex na ñëwal fii nee na nga ñëw filmer mbalit mu yàqu mi nee naa leen Dara National nag moom ak fu ma mën a dem mooy dem aw ma ci xarit aw ma ci mbokk Dara National a ngi nii gis ngeen newoon naa leen sunu xale yi maa wa yegsil damay toog nga xool newoon naa leen ñun sunu xale yi gis ngeen soble bi nii dafa yàqu gis nga lii dafa yàqu kenn soxlaatu ko te lii tey ji am na village yoo xamante ne tey buñ ko soxla woon dañ koy lekkaat lii nii am na village yoo xamante ne buñ jotaatoon lii wala dëkk yoo xam ni dañ koy lekkaat moo tax ma ni leen ñun sunu xale yi bu ñu meree fii ci zone de Niayes bi soble bii la ñuy jël di ko sànnante bu la fi booy taalibe yi fekkoon léegi soble bii la ñuy fowe kon boo taxawee ni soble amul ci réew mi yaa ngi wax lu la neex li nga wax amul bàyyi leen fen baaxul di wax lu am ci réew mi saboota gouvernement bu mu tax ngeen di xëy di fen soble bi nekk fay ay toni soble ngeen bëgg a dugg ci caaye gouvernement bi xamu leen fu ngeen di jaar ngeen di fen naan soble amul ci réew mi ci yan raison lii soble bu yàqu la te la nekk fee sa waay nee na moo ëpp li nekk fii maawa jugal ñu dem fee du ma ci bañ ba bët bun saañum ngeer maawa kaay ne woon naa leen talax laxi réew mi rakkam jeeg rukum ji jayi bàyyi sonko ji man xëri satub kocc bi lu ma ci góobee gar ko te ku ñu doxot ñu day la ci wa zairan ak wa baati man maawa kaay maaw ñëwul man du ma sonn gars yi max de partage vidéo bi ngeen partagé ko Sénégal yëpp jot ci national ak international gars yi ngeen xam ni soble bi yàqu ci réew mi kenn mënu koo jaay lii tey boo ko doon xayma ñaata saaku la lii kaay maa wa yegsil lii tey boo ko doon xayma ñaata saaku la lii tey lii boo ko doon xayma lii ci soble lii soble bu yàqu soble bi daa yàqu boo ko doon xayma lii ñaata saaku la li fi yàqu nii mën naa soos li yàqu nii yàquwul de mën naa soos ba tey mën naa soos te lii yàqu nii tey boo ñëwoon fay sa waay 1000 francs mu jaay la ko daanaka nga chargé camion dem ñëwal lii mën naa soos te boo ñëwoon fay sa waay 1000 francs mu jaay la ko ngay fen naan soble amul ci réew mi li nga xam ne dégg naa la yaa ngi ci ceeb ma pare ci commerçant yi laa jëm léegi xool leen lii soble bi baaxul lii dañ koo jël ràcc ko nii daa commencé yàqu commencé nëpp ñu ràcc ko nii commencé yàqu quoi parce que bu yàgg ci saako yi day tàng parce que amuñu benn hangar boo xam ne ci lañ war a mën a denc soble bii yow nga xëy def sa émission toog sa clim di fen micro yi wër la caméra yi wër la yow doxoo wàccoo ci terrain bi man xëri sa tub kocc bi studio lay toog waaye bu coolee damay wàcc ci terrain bi de damay génn wan sénégalais li nga xamante ne moo nekk gis ngeen lii soble la
daa commencé yàqu waaw dégg nga nee na la daa yàqu lii booy taalibe yi bu ñëwee fii dañ koy fowe lii commencé yàqu ni boo ci xoolee mën naa soos waaye teewul tey jii mënatuñ koo jaay parce que ñoom bu ñuy jaay dañuy jaay soble bu rafet ta pomé macha allah gis nga ni soble bi dafa yàqu kon boo dee wax del xalaat soble bi yàqu rek mën naa Tabaski daanaka mën na lu ne waaw te àll bi li ne ci àll bi moo ëpp li ne ci dëkk bi waaw ñun fii kenn mënu fee saboter gouvernement da ngay ni dajji beneen paquet parce que soble amul ci réew mi ak pomme de terre ay dóor la dégg nga mun la saako poble 6000 yow yaa ngi doon wax ay waxu saako poble ay 12000 ak lu kenn xamul ay pomme de terre 12500 15000 ak lu kenn xamul nga wax ko te loolu amul ci même réew fii matériel soos xaw ma lu ñu jafe ci réew mi mais loolu jafewuñu te lii ay baykat la yoo xam ne fii sunum réew Sénégal la ñu juddoo yaroo fi màgg fi doon ay xale yu ndaw ñoo récolté lii te mbaan génnagul de sobleb indien bi génnagul kon day leer kon nañu bàyyi di sos bàyyi di wax lu amul dégg naa la na ngay curux yi tey Mouhamed Ndiaye yaa nga ca ceeb daa yokk loolu it ay fen la parce que ceeb yokkuwul Baye Ali Sène moom Macky Sall fa mu bàyyi woon ceeb ba démb ak bërki démb fa la ceeb ba nekk ba tey Baye Sonko day fexelu wàññi ceeb bi mais du lu ko yokk Sonko day fexelu wàññi ceeb bi lu ko yokk waaye du ko yokk kon ay matériel soos ak matériel añ ak reer ak ndékki yooyu dañuy bëgg mu wàññeeku ci réew mi bu ngeen bëggee opposé wu da ngeen di xool beneen yoon ngeen jaar fa opposé wu waaw voilà yow bu fekkee soble amul ci réew mi yow dajaleel say camion nga ñëw Mboro di nga xam ba xam soble am na wala amul waaw boo ñëwee ak say camion bëgg a jënd soble te moyen cher sama numéro ngi noonu moyen cher boo soxlaa numéro yaa ngi noonu dugal naa ko moyen cher loo soxla ci soble Mouhamed Ndiaye loo soxla koo ci woo ci numéro yi dugg léegi ñu libéré la ak yaa xam ñaata camion yi soble nga soxla ba pare soble bee nga xam ni wax dëgg yàlla daa commencé nëb soxlaatuñ ko ñu may la ko bonus nga yeb ko sa camion yóbbaale boo mënee soos nga soos ko voilà kon yow booy wax da ngay wax loo xam voilà ñun am nañ jot am nañ temps kuy saboter gouvernement ba fekk fi xëri satub kocc bi da ngay xaar ba ma dalee dox ak léegi ñaata mètre laa dox amul benn client boo xamante ne daje na ma ak moom mu naan soble ñaata fii amul benn client boo xam ne man daje na ma ak moom nga naan soble ñaata wala pomme de terre ñaata amu ci kon fii ku fi soxla ba topp pomme de terre ak soble boo dikkee mi ngi fi nga taxaw ci télé bi lekk say ginaar mu neex nga bëgg a opposé wu jaar ay soble amul waaw lii bu dul soble lan am lii ay nen la dama ne ba xam lii ay nen la lii bu dul soble lan la pomme de terre bi bu dul pomme de terre xoolal pomme de terre bi pomme de terre baa ngi ne la fële ma jóge angaar bële pomme de terre la ba jeex te nii ci ginnaaw am na pomme de terre pomme de terre jeexu fi te lii waa réew mi bay la lii ci sunu mbokki wolof yi bay la mbaan indien bi li mu bay génnagul ku leen ni soble dafa seer wala matériel soos day seer ne leen ko waxoo dëgg dina yomb képp ku yor sab oto ta mën a déplacé wu ñëwal zone de Niayes di nga soos ba Moussa Ndiaye kontaan waay yow sa waay yow àll baa ngi nii pootu ba pootu fii matériel soos waay sa waay ku juddoo ci tàgg yaroo ci tàgg bu naawul jaaxale mbokkam ñi ay baykat lañu ñii lekkuñu naanuñu dañuy bay kese képp dong yow bul saboté lii nii yow bay procureur bu doon maa yoon dalay woo parce que yow yaa ngi saboté baykat yi parce que baykat yi ñoom bu ñu sañoon bu ñu bayee ba pare dañu am ku ko jënd à 90% ci population sénégalais yi ñi nga xam ne dañoo nooy bopp ñi ngi taxaw naan soble bi amul kon ñun nañuy def ba tabaski ñu waroon a jóg dem jëndi soble pour amaat ci dara sax duñ jóg ndax dañ naan noo ren soble amul ñëw leen Mboro numéro yi ma leen jox noonu bu ngeen ci wootee di ngeen lu ngeen soxla ci soble am na fi wasalaam di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah xëri la sëtub kocc bi mën na kanja mën na maafe képp ku fiy wax lu ne ci terrain bi man xëri dinaa wàcc wan la ko fii dara manqué wu fi réew maa ngi curux-curuxi point. asalaamaaleykum yéen mbokki Sénégal ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di leen wax ne leen ñun lujum yi ñu bàyyee fii ci Sénégal ñun surtout ñun waa Daaru soxla nañu koo jaay soxla wuñu fi nag beneen lujum boo xamante ni dañ koy importer di ko fi indi ndax lujum yi ñu yor rek jaay ko danoo të kon bu ñu indilee yeneen lujum rek dinañ ko yàq nañ ñu bàyyi fii nga xamante ni ñun ñooy bay di dunde ñu jaay suñu lujum. soble baa ngi nii ne gaddiral ci tool yi kenn mënu koo jaay amuñu sax nag njëg ñun ñoo xamante ne jënd nañ ko da ngay bay ba ñoral di jaay ay saaku 4000 saaku 3500 ñu ngi naan soble daa manqué ci dëkk bi en pagaille soble yaa ngi nëpp ci tool yi saaku 4000 la ni jaay ak saaku 3500 waaye soble moom ku ni manqué na ci dëkk bi rek da ngaa wax lu la neex
lépp a ngi ci dëkk bi lépp a ngi ci dëkk bi bari na lool suppeme baa ngi nii kenn mënu koo jaay da ngay bay ba ñoral doo jaay lujum yaa ngi fi ci dëkk bi nan ñu bàyyi ak sunni lujum ñu jaay ko importé bi nan téye seen importé foofu te bàyyi ñu fii ñu jaay TFM nag moom ya ñëpp xam nañ seen jikko yàgg na noo sos Walfadjri rek moo fi nekk di nga xamante ni moom mooy wax li nga xamante ni mooy dëgg moo fi nekkal askan wi TFM nag moom sos la fi nekk lujum moom fii ampagaay ku ne lujum am fi rek da ngay sóob intara po kaula intara po lugolo intara po kalda intara po gamia mama intara ah Walfadjri nga jëm de incha allahu rabbi jeex na non suba journal tey day jàll incha allah dama leen a bëgg a sàcc dama leen a bëgg a jaay. moom dafa gore chéri Ansoumane kay ndax ñu def jere bi ci mbey saaka ya nga lambaay baakan jere jeey baakan yóbbu góor nañu woya sa baay li doon ko doon sumu xebedi kele kele na ani wurana yow yi ka kene salaamu aleykum maa ngi nuyoo Sénégambia yàlla fi jàmm yàgg Yari kosobe, yari kosobe, ayari kosobe, ayari kosobe. Ami ngay sol saw neena doo am wujju dala bëgg. Yaa yor feeling am mu yor sa feeling dalay teral ko. So ko teral te mu teral la. Ayari kosobe, ayari kosobe, ayari kosobe, ayari kosobe. Dafa yàggul matul weer mu yàggam ba matul weer su ma toogee xalaat jooy sama xel mi moom la mi sama bëggeel damay ree waay war na ma xale bi de war na ma te Allah ci de war na ma sama xurakin ey sama xurakin sama xurakin man doo leen génn lu dugg leen génn dañu Sénégal ko dëgg rek
producteur yëngu ci wàllu mbayum soble ak pomme de terre boo bokk kon wala booloo ci kuréel gii di Swami Agri yëkkati nañu seen kàddu di dalal xelu askan wi di weddit lenn ci liy jaaykat wax ci ne soble ak pomme de terre dafa tàmbalee ñàkk ñu ne loole amul lu ëpp juróom-ñett fukki junni tonni pomme de terre disponible nañ jamono ji sàkku nañu ci commerçant yi ñu bañ di tiital askan wi ba ñu leen di waxul amul li ñu yor ci marchandise it ñu jaay leen ko Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñu ci yàndal